salaamaaleykum ami internet tey nag ñu ngi seen site Authentique Pro comme ni ñu ko faral di ko defee rek mooy seen émission seen sociale tey nag dañoo ñëw ak yéen beneen cas ak anam bu jéggi dayoor cas boo xam ne tourné woon nañ ko fi y a de cela 1 an mu ngi kii tudd Salla Sow Salla Sow nag mu ngi dëkk fii ñuy woowee Tandems mooy ci waxi naan Tandems ci commune Tivaouane Diacksao léegi nag tey moom lañ leen indiloon. xaalis bi nga xam ne moom la ko nit ñi jotoon dimbali moom lañ ñëwoon tey indil ko malade bi mu ngi toll ci 324 000 kon nañu ànd ak yéen ñu xool malade bi. kii nag mooy yaayu Salla Sow léegi dañ koy jox micro bi moom mu expliqué ñu lii nan la ko demee nan la demee ak nu mu ko dalee Fatou Ndiaye maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay lii nu mu ko dalee bi mu nekkee xale daal laa remarqué di xool tànk bi joolaa bi dëkkoon ci étage bi tàntaay ñoom mu laay moo ne ma Fatou Ndiaye fekk mu romb ko di dem ma ne ko mun ma doo xool sa doom ci tànk mi tolloowul ma ne ko tolloowul mu ne ma waaw ma xool depuis boobu ba tey noonu laay gis muy yokk di yokk wàññeekul benn yoon ba toll nii depuis boobu ba tey lañ ci jug amul fuñ ko yóbbuwul fuñ dem nañ fu nekk fu ne dem nañ fa fu ne dem nañ ci maamani dem nañ ci hôpital yi dem nañ fu ne mais gisuñu si ak tan daal boobu ba tey moom. bu ngeen demee hôpital lan lañ leen ci wax lan moo ko dal. su dee camp bi fii ñoom duñ ñu wax dara ñoom dañ koy entrer foofu rek téye ko fa. ba métit bi bàyyi ñu génne war ko mais duñ ma wax ne ma lii moo ko dal xaw ma nag papa mais man mosuñu ma wax loolu. léegi yow suñu la bëggee dimbali lan lañ war a def ak lan lañ la mën a dimbalee. mu wér ndimbal bi yëpp wér gi rek man laa soxla na wér mel ni ay moromam jug ànd ak ay moromam dem dox ji ay soxlaam tàggoog métit bi loolu kese moo ma ñor du leen. mais xam nga la moom xaw a jaaxal ci cas bi comme dañ la ne ba nga demee hôpital ban feebar lañ la wax ak ñaata moo koy faj. pour ñi nga xam ne ñoo ko bëgg dimbale ñu xool xam na ne somme bii moo koy faj kii di Salla Sow. hôpital waxuñu ma benn somme moo koy faj suba lundi laa war a gisee ak médecin bi waxuñu ma dara moo koy faj ay analyse lañ may wax boobu ba tey passement maa ngi dem maa ngi ñëw mais waxaguñ ma ne ma somme bii moo koy faj déedéet. ban hôpital la mën nañ xam ban hôpital la. principal la ñuy dem hôpital principal. chaque jour dañuy dem foofu lii tey rek lañ fa jógee ñu passement ko après ñu ñëwaat. man message ban laay lancé ci Salla damay ñaan ñëpp képp ku ma ci mën a dimbale rek mu jug doxi ay soxlaam comme ay moromam nga dimbale ma ci li laay war a sóoli ci jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu laay ñaan. ami internet ñoo ko gisandoo. cas bi dafa jéggi dayoor kii di Salla Sow am lu dul 16 ans doon jàng dem ba ci jëmmi jamono mënatul jàng cas bi nag tourné woon nañ ko am na war na mat 1 an tey nag dañoo ñëwaat ak yéen ci cas bi parce que cas bi dafa metti ku ko gis lii rek sa yaram dina daw parce que nag kenn ku nekk rek li nga am loolu nga mën a dimbali gis nañ nag bonne volonté yi kenn ku nekk def na ci ñaxam waaw léegi comme ni mu leen ko waxee woon rek kii Théo la tudd. Théophile Derneville lañ koy jox moom mu expliqué ñu tuuti Théo na nga def. waaw maa ngi nuyu ñëpp ku si nekk turam ak santam tout d'abord di nuyu suñu waa koñ fii nga xam te ne mooy Diamaguène Diacksao 2 plus particulièrement te remercier suñu waa koñ d'abord parce que ñoom ñoo njëkk a taxawu si cas bi quoi parce que kii suñu rakk la suñu dëkkandoo la te dëkkandoo li ñuy wax mbokk quoi d'abord su ma jógee foofu di encore di remercier sama contact yi wax dëgg fa yàlla jàpp nañ ci seetaan ñu ma benn yoon si quête bi et tout donc dañ ñëwoon tey jii nii pour andi si affaire yi. voilà comme ni ma koy waxee rek comme ni ma koy waxee chaque fois ni ma koy waxee yaay ñëpp xam nañ yaay ci doom quoi bu ngeen déggee suñu sister bii nii muy waxee ngeen xam ne sonn na quoi daw ba yoratul dara fi mu ne nii donc di si ñaan encore lu ci waay defoon mu dolli ko ci quoi pour suñu rakk ji nii wér parce que il n'a que 16 ans xale bu ndaw la dafa doon jàng tey jii nii lii empêché ko tey jii nii mu war a dem école te yàlla xam na ne bu ñu ci defee suñu doole yàlla mun na si def xéwal mu tane ak jàmm quoi. di si ñaaxaat encore gars yi autorités yi di leen si ñaax ngeen ñëw pour ñu jàpp si ngeen jël xale bi en charge parce que yaayam sonn na fu sonn yem
ñëpp xam nañ diggante yaay ak doom kon ñu koy à chaque fois quoi voilà merci beaucoup. xaalis bi nag ñoo ngi koy ñëw di ko jox yaayam di ko jébal yaayam mu ngi tolloog 324 000 ñoo ngi ko jox yaayam moom mu expliqué ñu soxna Fatou Ndiaye xaalis baa ngi nii jël nga compté merci beaucoup. non jël nga compté jël nga compté. $324,000 la. képp ku si sa ñàkk dugg ak sa alal ak sa yéene maa ngi lay ñaanal li nga bëgg sa xol yaa ko xam yàlla na ko suñu borom def ci barke Seydina Mohamed. xale yu góor yi nag aw ma seen fay. ñii taxaw nañ taxawu baay. taxaw nijaay taxaw mag ak rakkam. biñ déggee dafa tawat ba tey guddi gu jot dañuy ñëw di ko soulager di kaf ak moom di ree di waxtaan ak moom di def ak moom lu nekk kon ñoom ñoo xam lu ñu bëgg seen biir xol yàlla nañu ko suñu borom defal te cat seexlu leen ci barke Seydina Mohamed merci beaucoup. waaye nag 324 000 yi ñu ko jox yamul fii kese ket bi nag day continuer lu waay am te mën ko ci dimbale def te yàlla tax na ko ci dimbale parce que kii xale bu ndaw la doon jàng tànk bi moo ko tëddal jàngatul papam tamit dafa génn àdduna papam ba muy mën dëgg musul tàllal kenn yaayam tàllalul kenn demul ci kenn xamalu ko ba yàlla def na li gën nag yàlla na ko yàlla yërëm te xaaree ko àjjana yi gën a kawe yaayam kese la nekkal nag. ma bëgg rek di lancer appel son excellence Macky Sall di lancer ministre de la santé di la lancer appel bu baax ñu gëstu maladie nañ xool maladie nañ état jéem a dolliwaat subventionné ñi nga xam ne dañoo tëdd ci lalu hôpital yi parce que soxla nañ ko da ngay dem ci hôpital yi da ngay gis koo xam ne day bëgg faju mënut a faju li may wax xam naa ko bu baax. du benn bii kese lañ tourné du ñaar du ñett du ñeent sala mii ngay gis nii tourné woon nañ ko yaa de cela 1 an mais bu doon xaalis boobu noonu kese moo ko doon faj kon jugoon na bay doxee ay soxlam waaw di leen ñaan nag ngir yàlla war a suuri nañ dimbali gestuwaat maladie ñoo ngi leen di jaajëfal ci beneen émission Sen Social ñoo ngi ñaan ngeen di suivre suñuy chaîne ngeen abonné boo leen gisee ay cas ngeen koy partagé xam na ne Sen Social leen rek moo ko tax a jóg dimbali ji néew ji doole yi mission bi rek loolu rek moo ko soxal